bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokk jullit yépp, bokki taalibe murit yépp, bokki réew yépp, ci kàddu ak ndigalal ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi tooge jataayub Sëriñ Tuubaa tey ci kaw suuf, yàlla suñ borom guddalu fanam dolli kàttanam ak wéram ba it ji nga xam ne am na ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa, ndax yëngutoom gépp ak daram gépp bëggu ci dara lu may liggéey Sëriñ Tuubaa. muy kilifa gu mat kilifa gu xam ne foo ko séen rek sa xel dellu ci sa borom, kilifa gu am yërmaande ci njabootam. kon ñu ngi koy ñaanal bu baax la sëñ Abdul Ahad Mbàkke daa def, boo ko nee yàlla nga gudd fan mu ne cenn, boo ko nee yàlla nga am ngërëmu Sëñ Tuubaa mu ne laa min gis naa ko ci moom. kon ñu ngi koy ñaanal bu baax ci turam nag muy nuyu bokki lislaam ji yëpp, di jokk bokk lislaam gi nga xam ne moom la seqi moom ca nem gën a rafete ci ne ko suñ borom santaane ci alxuraan, innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. dañ xam ne bu ko mënoon fu ne tànkam fay dem, moo tax fu tànkam mënta dem itam ndawam dem fa, yéeneem dem fa. di nuyu itam ñu seq réew mi yëpp ndax àq dëkk doo, waaye di jagleel am nuyoo rek njabootu Sëriñ Tuubaa gépp nga xam ne ñoom moom ñoo seq liggéey bi, muy seere ak cantam ci ñoom ci topp gi topp ci ginnaawam, ci jàppale ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa bayut kenn nag. mboolem ku bokkal Sëriñ Tuubaa, mboolem koo xam ne mbokk ga ci biir yoon yi di taalibu Sëriñ Tuubaa, ndax boo taalibu Sëriñ Tuubaa ñëpp tàbbi na ci biir. waaye di gërëm itam ñi nga xam ne seen maam yooyu ñoo laxasaay woon ànd ak Sëriñ Tuubaa te xamaguñ woon fu leen sëriñ bi jëmee, waaye seenu dogu ak seen pëstéef ak seen yitte ju kawe tax ñu jaay seen lépp, jaay seenu juddu, jaay seen lépp ngir Sëriñ Tuubaa. kon sëriñ bi nee na mboolem seex sépp ñu ngi leen sant ci seen pëstéef ak seen taxawaay, ndax kenn ku june na samaam àndewoon ak Sëriñ Tuubaa ànd nga ko moom, te mooy topp ci ginnaaw di ko dindu te doo ko jiitu, te lépp loo jàpp ne baax la ko ngay jël jox ko. kon mi ngi sant ñëpp, di sant bokk taalibe murid yi topp ci seen ginnaaw yëpp bayiwut kenn, ndax taalibe yi moom Sëriñ Tuubaa da ko battale woon ci fonk gundeen war a fonk. ci làmmiñu Sëriñ Saliou laa dégg mu ne waxoon na Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadil ne leen seenu jaamu yàlla ginnaaw li yàlla farataal ci yéen mooy lijjanti taalibe yi toppatoo leen, amul yëg ci ñoom leneen lu mu doon rek maa koy defal sama bopp. taalibe yépp lu ci waay jéggalu ci nit itam Sëriñ Tuubaa la yaakaar ëllëg. kon nag ndenkaane Sëriñ Tuubaa ci ñun mooy jaxasoo taalibe yi di muñ seeni bang na ko Cheikh Mamadou Fall daa waxee ci, ndax Sëriñ Saliou daa wax ne nit boo ko mënta boole ay sikkam ak i ayibam yilif ko motoo ko kilifa. Cheikh Mamadou Mountakha kon bëtu yërmaande boobu lay xool ci ñëpp. fa innahu wa in asawka yaa ahad li ghaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdanahum la taqdiru ala balaika li doom fi ñeesalu ni Sëriñ Tuubaa taxawoon nekk ko avocat diggante julli di ak seen borom, moom itam noonu la def ci diggante taalibe bi ak Sëriñ Tuubaa. xam na ne taalibe bi yëpp seen bëgg génn Sëriñ Tuubaa, moo tax mu am yërmaande jooju ñoom di leen xool bëtu yërmaande. kon mi ngi nuyu ñëpp di dugg nag ci bis bu tedd bi nga xam ne moo ñu fi dajale di màggal Tuubaa
di bis bi nga xam ne ci la fi sëriñ bi bàyyi ko woon di liggéeyali boroomam liggéey bu tedd bi nga xam ne lépp lu fi jag wala lépp lu fi baax sababu si mooy liggéey bi ndax sëriñ bi kat waxoon na ne laata may dem ci géej gi liimaan ak lislaam ak lihsaan ñëwuma ci nabiyul mursal ñëwuma ci malakul muqarrab waaye loo ko dese woon nag dëgg-dëgg mooy àgg ci yàlla dama ko waxee wax ji di gudd boo déggee moo ne lillahi qad wasatu inda galwa ci tukki bi nag dogu gu mu ci am ak yitte ji jaayante ak suñu borom bëgg a bokk ci ahlu badr moo andi liggéey bi ak bëgg ram ma aw xeetam mu nekk lu diis nag loo xam ne daa waxoon ne astaxlisu li nafsi soxlu ma ci ndimbalu kenn mooy dékku mooy dékk nattu yi dékku coono yi te lu ne daj na ko fu ne jaarale nañ ko fa te lépp mu di ko yëg waaye la mu waxoon as Cheikh Ibrahima Faty jëwriñam ja nga xam ne moom la battale woon njaboot gi bi muy dem ne ko bi mu delsee ba maam Thierno di ko gàttalu ba sëñ bi nuyoo moom ba da ko ne tubaab yi de ëpp sax mosuñ koo dégg ci kon sëriñ bi jom ji ak fit wi ak yitte ju ko yi kenn xamul fu mu toll xam ngeen ne tumaranke gi ba mu déparé ba jugee Mbàkke Bari fu ne jaar na fa fu étape bu ne jàppoon nañ ne bu fa àggee sëñ bi du jàll ba àgg na wa iz yamkuru bika llaziina kafaru li yuthbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llaahu wallaahu xayrul maakiriin ñenn ñi wax ne nañ ko def résidence surveillée ñenn ñi wax ne nañ faat bakkanam ñenn ñi wax ne nañ ko génne ñett loolu naa ko fi daaw ka ko defoon ak fa mujj moo tax Sëriñ Tuubaa daraam lépp nañ ko bàyyi moom la sëñ bi daal di waxoon du ko ñuy xooloo du ko ñuy xeexal ku ñu topp la ku ñuy liggéeyal la Sëriñ Tuubaa mënal na boppam lépp moo tax bi mu fi jógee di liggéey àndut ak kenn fu ne jaaral nañ ko fi ci biir liggéey bi ndakaaru jàkk bañ ko génnee réew mi yóbbu ko Gabon sànni ko ci gott bu metti mooy diggante Mayumba ak lambar na dem ba ñu ko sëñ Moussa ko waxee rek dem ba kenn diggatu tur Sëñ Tuubaa ba ñëpp jàppale sëriñ bi yoon dem na waaye ñi mu fi bàyyi woon it mate ko mooy Cheikh Ibrahima Faty ak ñi mu defaroon yëngutuwuñ sax yóbbu liggéey ba nga xam ne bu sëriñ bi nekkoon day mel ni mi ngi fi kon ñoom ñëpp seen taxawaay defar gi leen sëriñ bi defaroon duy leen bañ fees dell moo tax ñu àndoon muñ àndoo ko dogu dégg ngeen ci Ibrahima Nadim sax Cheikh Ibrahima ba muy tàggoo sëriñ bi jooy metti la doon jooy waaye defaru gi ak xam ne wóor na leen sëriñ bi dana dellusiwaat te xam ne ñoom lay liggéey li moo tax ñëpp toog dumuñ ba mu fa àggee itam mu jaayante dogu dërëm yi ñu ko daa jox sëriñ bi di leen ko sànni yédi li mu wax leen karimin nafiin samadin laa li darahimi taati min solaytini katabtu fi bahri anni laa amudu yadi ila nasara abidil maai wa tini nekk ca seen digg ba noppi defiyee leen du jël seenu dara seen dërëm du jël seen alal du lekk seenu lekk tumuraanke gone mu daj ko fa fi ñuy wax làmbar na mooy barab bi gën a métti ñaan foofu kenn mënu fa dund surtout ca yooyu jamono mboolem yi fàdde ak yi rey amoon na fa lu ñuy wax ay ngond yoo xam ne ku ma sa matt tookelee bàyyi ci joo xam da ngay faatu sëriñ bi nee na ñu yóbbu ma teg ma ci ab kërifoor boo xam ne mosuma faa def lu ëpp nit buy julli ñu taxaw di ko reetaan ngir xamul lu mu doon léeg-léeg muy taw ci kaw lépp mu di ko mu di ko dégg nee na fa weeru koor woo xam ne wax na ne benn xaal la bënn bu waxtu doog jotee mu mos ko bu waxtu xëdd jotee mos ko àgg na ci am ñax daana ko jëfandikoo dégg ngeen sëñ bay jaxat di ko wax ne ko daa nga mosum ñax ba ngay mosum ñax amoo dul ñax foofale Bamba samaani xijajin illa xalil mu ne fa nag juróom-ñaari at juróom-ñetti at yu manqué tuuti ba yàlla suñ borom def liggéey ba àgg waaye matul nag dafa manqué ay weer ci ñaar ñi nga xam ne ñoo ci dox
kenn ki di maam Cheikh Anta Sëñ Gaawaan ndax sëñ bi fa sëñ Modou Lo Dagana demee moo ko ne neel Cheikh na ma jël si ba mu dikkee mook Cheikh Ibra ñoo fexe maam Cheikh Ibra fexe ba jege tubaab yi di leen dimbule moo Sëñ Gaawaan ba yàlla def sëñ bi ñibbisi ci Sénégal te fekk desewoon na fa ñeenti weer yooyu mu indi liggéey yoonu Mourtani la fa sëñ boroonu jële moo tax mu dem moo tax mu wax ne man zanna zayri ribba aami aksasi mithla masiri rasa aami jaysasi sabata kawnuhu jahulan umra bal huwa tadibul ali lil umra lam yakun shayru aksasin siwa jasa man li xaada baadu wax dem na jasa loolu indi lam doon jëli Mourtani wax ne mbooleem li des ci lu baax ci kaw suuf suñ borom dafa xar suuf su Mourtani dóor ko fa moom da Sëñ Tuubaa doon jëli moo tax daana wax ne der bu yoo fa ak kawarum njanjëri moo fa des waaye lu fa doon bàtti ne suñ bi indi na ko kon Sëñ Tuubaa nañ xam ne da ko suñ borom fay dafa daj coono bu rëy dékk lu metti loo xam ne doomu aadama attunu ko moo tax suñ borom faye ko li mu ko fay bi mu ñibbisee itam ci la indaale sërite bi nga xam ne nag tey moo defar lépp moo tax ñu am jàmm moo ñu may lii ñu am itam lépp Sëriñ Tuubaa ko liggéey la sëñ bi daal di waxoon ne ba muy taxaw di ñaan ku newoon ci ginnaaw di wax amin sa amut biñ ko yóbbu Mourtani fekk dañ doon wax dañ ko yóbbu Madagascar wala dañu yóbbu ko Mourtani Cheikh Sidiye Baba yërëm sëriñ bi loolu ñëw ci sëñ bi di waxtaan ak moom ne ko bu ma soyoon de nga bàyyi wax ak tubaab yi ma yóbbu ko Mourtani ndax Madagascar dafa métti sëriñ bi ne ko na sam xeer dal ci sama digg ak ñoom ndax sama takkusaan gaaw ñoom ko duñ ko fàtte doo déggate ñu yëkkati loolu jëme ko sama jëmm ji loolu nag mooy najawtu min fitanil aada is xasado nii bil ma dafia tural wa shakati bi mboolem ñu dàq téere leen dajale ca Gabon ngir ñu téere sëriñ bi bañ ko téeree waa ahlu bañ koy bëgg a téere rek waa ahlu Badr ñëw waa giseen ko ci mbind bi jëru guddalaat dugal nañ ko ci biir am yeer gas ko ba mu xóot ñu tàbbal ko jubir sëñ bi laa dettal na ko soxna Jaara jàpp ci ay bëggam génne ko ne ko bu ñu gàllankoor sa liggéey kon Sëriñ Tuubaa lim am da ko liggéey suñ borom faye ko ba ëddunay tukkee saa su xëyee du yokk mu jaar fa jóge fa dem ba ci yéen itam la tax ñu yóbbu ko fa Mourtani dañoo mujjoon gis ne yàggam fa yàgg Mourtani gépp dañoo maase defoo say ba nëgëni ku gëmul Sëriñ Tuubaa ñëw fa ñoom dañuy wax ne sax ñoo gën a gëm waa Sénégal Sëriñ Tuubaa ndax am Sénégal am nañu ko fi nugul Mourtani nag ña nekk ay tijaan ak ña nekk ay xaadir ak ña nekk ci azasali ak ña nekku ci tariixa sax ñëpp a nangul Sëriñ Tuubaa ñu gis na nag diggam ak al aalamul islam ñu ngi bëgg ubbi ko ñu ne nañ ko fa jël indi ko Sénégal yóbbu ko ci barab bu roqee muy ci yéen Jolof bañ ko fa yóbboo nag sëriñ bi nag mu nekk force ci moom ngir mu mën a defar nit ñi nag fa la tàmbalee nag defar nit ñi leen taxliya leen tasfiya duy leen bañ fees dell ba mu juy tubaab bi wax ne rapport yi ñu mujj def mooy buñ ko fi jëliwut dana mennum Sëriñ Tuubaa lañ doon xeexal waaye dana mujj ay junni Sëriñ Tuubaa yow ñu jële ko fa nag ne nañ ko indi Njaaréem raamu masiri ila Jurbel la daal la sasi law aayanoo sirra maa fi sayri maa ramoo Sëriñ Tuubaa wax ne nañ ma indi Njaaréem waaye buñ xamoon li tax ñu may indi Njaaréem de duñ ko def fa sayru mawtun la daaman nazon wa azan wa annahu liya ibqaa'ul ikram foofa nag ñoom la leen di daal cal leen dale ñoom ñëpp xam nañ la ca topp jur dellusiwaat waaye Sëriñ Tuubaa nag nee na fa la ko suñ borom wane li nar a xew ginnaaw ba mu fàggu lépp kon yoon wi nañ xam ne Sëriñ Tuubaa fàggu na ko ba dara mënu ko te àgg fa mu jëm dara mënu ko gàllankoor ndax koo xam ne jëlee nañ la fi jox ndigal maam Thierno na tas daare tas kër yi cheikh sépp ñu tasaare leen génne la réew mi nekkoo fi ba noppi muy gën a dox kon kooku mbiram kuy nattable sax wala ngay xalaat ci mbirum Sëriñ Tuubaa war ngaa seeraat sa positif
ndax yoonu kat sëriñ bi doole duñ ci woon kenn dara waxoon na ko Cheikh Mamadou Moustapha ne ko noppi naa ci lépp ci njaarim da ko waxe maa ngi mel ne rab bi nga xam ne dafa defar ay séram ba mu jekk mu denc fu jamono tolloon rek mu génne aw solo loolu yoonu murit kon loolu mooy mbiru Sëriñ Tuubaa noppi li ci lépp fàggu na lépp li ñu ci war rek mooy jéem a góorgóorlu ci sàmmali ko bëgg-bëggam waaye la ci suñu néew ji kon loolu mooy li ñuy bëgg a waajal ci njaareem nag ci atum 18 ci li sëriñ Abibu Mbàkke wax dégg naa ko ci lam nam ñu bari dégg nañ ko ci moom ci la sëriñ bi xëyee bis nag wax ne nattu yi suñ borom danaa def saasu 18 safar ak seen fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar natt bu ñu ko mas a teg dañ ko daal fulaat ba mu tollaat lu ko ëpp ñu teg ko ci bis bi te da ko yëg ni ko nit ñi di yëge ba ci atum 1918 nag ci la ko mu di ko waajal ndax xam ne nattu yaa ngi bëgg a ñëw suñ borom xamal ko ne ko nattu yi jeex na ak pay ci des boo na tàmbali di ko màggal ci biir kër gi ñaari at mu door tàmbali génn ci bit at moom ko njëkk a wootee xam ngeen Sëñ Molaay nettali na ko Sëñ Balla Faali Jëng at mi mu koy yëgal taalibe yi na ne ñëpp xam ne lii sama bis dana waxal Balla Faali Jëng na ko wax fere yi loolu sori 20 wala 21 Sëñ màggal na ko ñaari at wala ñett ci biir kër gi mu door génn ci bit bis bi mu xëyee di ko woote itam dafa fekk kenn ci bokk taalibe yi di dox ci àllum jaari bi seen ak lëg gu rafet ndax nit ñi li ma sa gis ci lu baax rek andi ko sëñ bi buñ ko andilee sëñ bi ne leen fekk sëñ bi di waxtaan moo taalif ci xasida al arnab ci tubaab mooy ak lëg sëñ bi wax ne allahuma yaa man ajabani wa radita anni wa nafaatani wa baarakta li mooy arnab ijaabatan waridan wa nafan wa barakatan lam yushbax ila misliha wala yushbaxu ila misliha wa salabta ilaya fi yowmi xattiha sal xat alqurana wa lisaan alarabi wa manafia dunia wal axirati fihima fa salli wa salli wa barik ala sayidina mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi ya man jaala hadihi alqasidata ahaba ilayka min kulli mawzun qablaha ci la ko taalif moo daan leen xanaa lëggi di jaaxle na lool ñëpp ne tekk mu ne ko xam nga lu tax mu wax leen ko daa sori bokkam daa nii laa mel ci wet tubaab bi kon bis bii nag Sëriñ Tuubaa moo ko santaane de moo ko njëkk a defal boppam itam daa waxoon na soxna Aminta Amari ne ko bis bi de dana dem ba àgg ci xumb koo xam ne ku dul man mi ko woote ak yàlla suñu borom mais sàkk bindee yi doo xam limu ña cay màggal suñu tool loolu ñëpp gis nañ ko kon loolu mooy bisu màggal gi sëriñ bi lim ci santaane mooy bernde kon li ma ci waxoon bu yàggut rek li ëpp ci li ñu war a def mooy bernde ci bis bi di tàmbalee ci ganaar ba ci giléem ndax suñ borom moom lu ne moo xam bu koy digle ak lam ca dexeñ lan yanaala llaahu luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum tabaski kenn defalu ci yàlla lu gën a màgg ci jaamu yàlla ren nim xar kon nañ xam ne li jiitu ci liñ war a def mooy bernde yi Sëriñ Tuubaa digle dadaa wax ne ku mënta bernde it na nga fekk fu ñuy bernde nga dem xewlu ca cay jamonoom Cheikh Ibrahima ak Cheikh Issa bokkoon nañ ci ñi gën a ràññ ko ak suñu àllitu ne ci indi fa ay teraanga yu bari dañ ko daa joxe ba mu weesu penc ba ci biir dëkk ba kon sëñ bi bis bi fonkoon na ko te Cheikh Abdoul Khadir Mbacke waxoon na ne Cheikh Mouhamadou Moussa moo ko wax ne ko sa baay de nee na ma bisu màggal Tuubaa de buñ demee ba ëllëg àjjana amutu bis waaye yàlla mi nga xam ne moo sàkkoon
guddeeg bëccëg xam na waxtu buy jot képp koo xam daa nga sonn ci sama bis bi buñ ci àggaatee da nga yëg xéewal gu dollu ko ci yow goo xam ne màgg di yàlla ko may